أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmm di nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindub Laxdari bi ñu miin a ànd semaine bu nekk mbokk yi tey mooy nekk suñu juróom fukkeelu daje ak juróom benn waaw leçon 56 waaye ñu ngi nekkit ci xëtuk juróom fukkeel ak ñett page 53 boroom Laxdari nee na wa isa saha bu juumee al maamum dafa juum maamum waxoon nañ leen ni mooy ki ñu jiite al imam mooy ka jiitu waaye maamum mooy ki topp ci gannaaw ki jiitu waaw kooku mooy ki ñu jiite al maamum dafa juum am lum def lem juum def ko mi ngi ci kanam aw naasa wala mu jayaxu waaw wala mu jayaxu ay nelaw jàpp ko muy jayaxu ak ngëmmente ko jàpp ba muy jayaxu aw zuima wala tañceef ko wala dañ koo tañc wala dañu koo tañc ala ruku'i waral rukuu ba maanaam moom maamum yi mu taxawandool dañu koo jege ba tañc ko dañoo jege ak moom tañc ko ba mënta rukuu waaw dañ koo tañc lu mel ni yenn xew-xew yi mbooloo mu bari mu daje yu mel noonu dina ci am waaw xat-xat loo ba looloo tax jamono ji ñu nekk nii feebar boobu ñuy dégg waaw coronavirus ñu ciy bañ yenn mbooloo yi ndax mbooloo bu baree rek xat-xat loo dana am raj-raj loo bu amee nag moom bul xam lu ne mën na caa am mi ngi noonu moo tax muy wax ne képp koo xamante ni dañu laa tànc wala boog dangaa juum wala boog nga doon jayaxu waxu wate moom loolu ba muy am fi xayril ula nekkul ca rakkaan bu njëkk ba kon rakkaan ñaareel la wala ñetteel wala ñeenteelu rakkaan gis nga bu dee rakkaan bu njëkk ba la moom dañ koo raw rek loolu la ñuy àtte dañ koo raw moom dafa ñëw kon te fekkewul rukon ba rek la ñuy daal di àtte am ngi noonu kon raw nañ ko moom ku ñu raw ni muy def rek noonu lay def continuer moo tax mu leeral ni waxoo fi xayril ula te loolu ba muy am nekkul ci premier rakkaan bi bu doon premier rakkaan bi dañ ko raw waaw ku ñu raw nu muy def rek noonu lay def léegi rukon ba raw na ko waaw loolu la naan fa in tamia bu yaakaaree bu amee njort bu rafet bu amee yaakaar fi idrakil imaam yi ci jot imaam am na yaakaar ni mën naa rukon bi ñoom sujjóoti nañ waaye moom am na yaakaar ni mën naa rukon siggi dem fekki imaam waaw ca sujjóot ba xabla rafi'ihi la njëkk mu imaam di yëkkatiku mina sajdati thaniyati ca sujjóotum ñaareel ba bu dee yaakaar na ni mën na ko fee rukon continuer julleem fekki imaam te imaam du jógagun ca sujjóotu ñaareel ba maanaam imaam du ko fekkaat ci kaw daal kon bu dee yaakaar na fi loolu rakaa na ko rukon wala xiqahu tem dabi imaam waaw mu toppi imaam na ko rukon te mu toppi imaam na rukon ko te toppi imaam mu ne wa in lam yatma bu fi yaakaarul loolu nag bu ko yaakaarul bu fekkente ni yaakaarul loolu baat bee ci gannaaw nag fii idrakil imaam yi la dana ñëwaat du fa idrakil imaam yi waaw dafa am yenn Laxdari yoo xam ne dañuy bind fa idrakil imaam yi waaye fii idrakil imaam yi waaw bu ko yaakaaree na ko rukon te toppi imaam wala xeqahu mu yéegi ko mooy mu toppi ko
waaye nag wa in lam yatma bu ko yaakaarul nag bu fekkente ni wër na ko bu fi nekkee di rukon ka siggi imaam dana continuer sujjóot ba sujjóotu ñaareel ba jógaat fekk ko ci kaw kon bu boobaa nag na fa ni ñëkk rukon ba loolu lay wax loolu la naan wa in lam yatma ndem xaymemul loolu bu dee yaakaarul loolu taraka na bàyyi ar rukon ba bàyyi na rukon ba kon na la wóor ni léegi moom am na benn rakkaa bu ci biir julli gi boo xam ne amu ko mooy rakkaa boobu nga xam ne dafa man mooy bu njëkk ba kooku amul beneen àtte jeex na waaye bii nga xamante ni nag moom dalaa wóor ni boo fi nekkee du ko rukon imaam dina la raw nga bàyyi ko fa kon dangaa toppi imaam waaye am na loo bàyyi ci sa gannaaw te mooy bàyyi nga fi ab rakkaa boo xamante ni matul wala muy rakkaa bu yàqu ne wa tabi amu daal di topp imaamahu imaamam léegi nag bu ñu demee ba imaam ni assalaamu aleykum yow amoo droit sëlmalati ndax dangaa bàyyi woon ab rukon ci rakka te ab rakka boo ca bàyyee rukon rakka ba wérul léegi il faut nga indi beneen rakka moo tax mu ne waqadaa fayat na maanaam na fay rakkaatan ab rakka fi mawdiiha ca bërëb ba ca place ba maanaam li muy bañ mooy fay nga rakka waaye imaam dañuy asalaamaaleykum nga bëgg a sëlmal ba pare doo koo fay déedéet bu imaam ne asalaamaaleykum rek yow bul sëlmal jógal jokk ci beneen moo tax mu ne waqadaa fayat na rakkaatan ab rakka fi mawdiiha ca bërëb ba ca place ba baada salaami imaamihi gannaaw bu imaam sëlmalee bu imaam ne asalaamaaleykum yow jugal taxaw indiwaat beneen rakka waaw mu indiwaat masala mu niru masala moomu waaw bay benn tuute leen wutale loolu lay wax mu ni nag wa in saxaa ndem dafa juum dafa jamuj moom maamum bi waaw mu xasaf loolu ani sujudi walif ab sujjóot aw suuxima wala ñu tànc ko ba tey aw naasa wala mu jeexu la ko daloon ci rukon ba dakaa dal ci sujjóot bi loolu rek mooy wute bi ci rukon la ko dale woon tey nag ci sujjóot la ko dale waaw dal na ko ci sujjóot xataa qaama ba mu jóg taxaw al imaamu imaam ila rakaatin jëm ci rakka oxra beneen imaam jóg na jëm ci beneen rakka waaw imaam jóg na jëm ci beneen rakka nee na sajada na sujjóot ba intamia ndéem yaakaar na mooy ndéem xeemeem na foofa du waaw gi duñ ko jàngale wa intamia mu mel ni isnaaful kalaam déedéet waaw sajada na sujjóot ko intamia ndéem yaakaar na fii idrakil imaam yi baat bañ doon wax a ngi noonu kon du fa idrakil imaam fii idrakil imaam yi bu yaakaaree ni dana dab imaam la mu waxoon ca rukon ba rek na sujjóot soog a toppi imaam qabla aqdi rukuu'i la njëkk imaam di fas rukon ba fee bu yaakaaroon ni dana jot imaam balaa yëkkati ko ca sujjóot balaa waxoon fii nag bu yaakaaree ni mën naa jot imaam la njëkk imaam di jógaat taxaw ba rukon ca rakka ba ca topp bu boobaa na ko sujjóot te dem toppi imaam moo tax muy wax ne sajada na sujjóot ko waaye intami andem yaakaar na fi idrakil imaam yi ci dab imaam qabla aqdi rukuu'i la njëkk muy fas ab rukon ca rakka ba ca topp wa illaa bu ko yaakaaru bu loolu amul wa illaa bu loolu amul mooy yaakaaru ko kon léegi tarakahu na bàyyi sujjóot ba wa tabiate mu toppi al imaama imaam na ko bàyyi te toppi imaam na ko bàyyi te toppi imaam léegi moom it toppi na imaam waaye am na lu mu bàyyi ci gannaawam mooy bàyyi na ca gannaaw ab rakka kon boo xamante ni matul ndax dafa manqué sujjóot léegi nag ba tey la mu waxoon fee bu imaam sëlmalee xadaa fayat na rakkaatan ab rakka uxra beneen aydan ba tey waaw beneen bii nag ci keneen la waaw mu fay ab rakka aydan mu ne nag wa xaytu qadaa fu mu fii fay ar rakkaata ab rakka nag fala sujjóoda alayhi sujjóot du ko war fu mu fii fay ab rakka fala sujjóoda alayhi bañ ko tancee ca rukon ba muy fay ab rakka du sujjóot waaw du sujjóot day fay rakka bi rek sëlmal mu jeex bañ ko tancee ca sujjóot ba muy fay ab rakka booba du sujjóot waaw du sujjóot mu ne illa an yakuna lu dul ni dafa nekk shakkan di aji sikki sàkka fi ruku'i ca rukon ba awi sujjóoti wala sujjóot ba maanaam lu dul dafa nekk di sikki sàkka fi ruku'i ca rukon ba maanaam moom imam sëlmal na mu jóg indi rakka
bi mu ko indee bay jeexa bay waaj a sëlmal di werante ci xelam naan waa man est-ce que rakka bi waroon naa koo andi waay man dafa mel ni biñ ma tàncee ci rukon bi démerdé woon naa ba rukon ko te kon bu boobaa rakka bi warul woon ma indi ko wala mu naan dafa mel ni biñ ma tàncee ci sujjóot bi mujjoon naa ko sujjóot toog ko topp imaam damaa juum yaakaar ni sujjóotuma ko woon moo tax ma jógaat di indi rakka di werante loolu ci xelam bu boobaa nag mbokk yi na sujjóot ba'da salaam loolu la moo tax muy wax ne illaa an yakun du sujjóot dara illaa an yakuna lu dafay nekk nag shakkan di sikki sàkka fer ruku'i ca rukon ba naan jotoon na koo andi wala jotagu woon a indi awi sujjóoti wala muy sikki sàkka ca sujjóot ba naan jotoon na koo andi wala jotu ko woon a andi bu boobaa nag mbokk yi dellu sujjóot ba'da salaam xam naa foofu la ñuy yemandi insha allah bu ñëwaat rek ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ni ñu ko daan waxee lañ dellu di wax rek lépp lu ci leer jàpp nga loolu yàlla mbaaxam la it lu ci lëndëm nag gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matug doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu woon waaye lu ci mën a am ci yooyu ñun moom in uriidu illal mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh